Vous voulez suivre des formations de médias et avoir des relations professionnelles? Media School est la solution. Media School vous propose des formations de haute qualité et garantie. Le Pussy Media School est créé. Dans le bagotone présentateur, présentatrice de télé, animateur, animatrice de radio, caméraman, caméra roumaine, réalisateur, monteur de vidéo, acteur ou actrice. Li, yangi tokbe ligue, n'attendez plus. Inscrivez-vous demain. Maintenant, contactez Media School 78 260 01 66, 78 434 29 81. Sous adresse, mon gueule nous fait que Kermassar, route Plan Diakhaar, Wetu Pharmacie Biranli. Ha ha ha. Avec Media School, c'est le pays bar. Media School, dal. Media School, dal. Dar kala. Dar kala. Happiness. Chakao chakao. Dengena happiness. Chakao chakao. نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي رمضان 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 Thank you.
bu ngeen bëggee defaru dem ba Dakar dénk leen ma seeni nopp ma sàccisé leen wute parambi ay sekk na ci kër ma saar ak li ko wër mën ngeen a doxantu ci suñu place comme ku jigéen kii nu mu ko defee soo fi ñëwee da nga fi fekk ay xale yu mën a accueillir dinañ la dalal ci dal bu mucc ay nga daal di dugg ci bii gis nga kër gi nu mu yaatoo te rafet lool nga fekk fi ay xale yu jigéen yu booloo ngir jigéen Sénégal yépp mën a mes mes yi ak loo mën di bëgg soo fi ñëwee doo ko rëccu ñii dañoo mën seen liggéey te jàng ko ba ñëpp nangul leen ko moo tax ñu joxonteeg jigéenu kër ma saar loxo da nga bëgg a defar sa tànk ba muy nes nes yi ba dàll boo sol mu jàpp la mbaa nga bëgg a defar sa loxo ba muy nes nes yi ba jaara boo sol mu ne fàng ca kaw yaa xam nga bëgg pos ongul yéen ñi nga xam ne seen kanam dafa bëri ay picc yi mbaa mu am ay tâche mbaa nga bëgg a defar sa kanam ba ku la xool daal di la xoolaat wala nga bëgg a defar sa kanam ba sa jëkkër bu la gisee day content beauté paradise ñoo ma ci doy yow mi nga xam ne da nga bëgg pos xef yow mi nga xam ne saa boo posé xef sa bët di xonk wala muy jooy mbaa mi xasan ñii ñoo ma doy ci pos xef walaay bu ñu la jàppee ba bàyyi la sa pér bët day gën a yànni da ngeen a am mariage mbaa ngeen bëgg a fêté seen birthday wala ngeen am ngénte ak lu mën ci doon nga bëgg a defaru ba yëg sa bopp moo xam ni coiffure wala maquillage beauté paradise su ngeen fi bëggee ñëw ñu ngi nekk kër ma saar parcelle assani unité 6 ci côté hôpital bi ngir dimbale seen i client am nañu facebook ak instagram ak twitter yéen ñi fi bëgg a doxantu ñu nekk yéen lundi ba dimanche bu 9h jotee jàpp 21h bu ngeen fi bëggee ñëw ci week-end bi nag dinañ fi nekk bu 9h jotee ba 22h mën ngeen ñu woo ci numéro bi 78 221 32 65 ma bamtuwaat ko 78 221 32 65 beauté paradise dal benn la fi beauté cosmétique et soin jigéen bu la mën di romb rafet lool daru buy mes mes yi jekk lool ci doxin jigéen ñi loo lañ wax ñu ne mu ngi nice góor ñi loo lañ wax ñu ne mu ngi nice lu ñëpp wax muy dëgg neexul ba neexul waaye rëy du niroog pire jigéen bu fi bëgg lu baax beauté paradise yegg si na seen jongoma dong moo ko ñoom. Ay la bëre mais da ma soxla ma doon ay def na baax nga ay 2 heures da ah jamana rek saay non li mën moom lu ko li xamali bo génné gëb yi dama la sang rek dama la bëre li ala ci ñoom ha ci gëj rek la ko def yow dama ko rek di ko wax ñaar yi ñoo la ray xamna ci sey wax way sax mew di demal bu ya boore ay bo lo ko jara ay yoti xal ma ko tollu sama de man nako sama de man nako sama de man dama ko assumer sa banana way sax yow no mo waxe ko ko la ko na tay fa la war do fa mo tay fa la war do ko te ki ni ko gisse pokal ay bi ni yi mo paraw sa ko defal ndox mo do wala mo ngi def fer ak de risque dal est ce que da fa mo def fa mo de risque dal non non la def am ci ko fo tourner mo ko gara do aw buru ke tourner mo ko ci ñew aw buru ke tourner ko do buru ke da nga mel Deuxième dame. Tu as fini, tu peux rester là-bas, j'ai plus besoin de toi. Quoi? Oui. Ah ouais.